ñu wéere yaa ñu gindi yaa ñu ginde ma ñun bañu tiiti yaa nu walloo V universel سراعة فمان يا أخي قد هوى بي قلب في الغرام waaw ci ndëgalu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour ibnu Alaaji Mansour ak mbooleem njabootu maam Cheikh Seydul Hadji Malick yëpp waaye ci ndigalu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour borom daara ji nga xam ne moo fi bàyyi ko woon le 8 décembre àdduna bi yëpp jooy ko nga xam ne xam-xamam bu tedd boobule waaye nekkoon xalifa Serigne Babacar Sy nekkoon xalifa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif njabootam gi Adja Soufi kenn du ko ci génnee xam ngeen digganteem ak Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour borom daara ji ñu koy fàttaliku. waxkat yi dañuy wax ne nag bis bi ñuy fàttaliku nitu yàlla yàlla da ci wàcc yërmande kon yërmande borom bi subhanahu wa taala kuy jullit yaa ngi ñaan pour fekkee loolu nag le 8 décembre lay tombeel incha allahu taala bisu ñaan la bu nu xëyee dinañ wàccee kaamil ànd ko waa daara yëpp incha allah sunu bàyyi diba daan na ko teewee ñu àndandoo toog tudd borom bi subhanahu wa taala ci téeréem bi nga xam ne wàccee na ko ci Seyduna Muhammad ñu ñaanal ci Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour borom daara ji waaye ñaanal ci mboolem ndaw daawle yëpp yàlla yërëm leen te jéggal leen ci barke góor gu baax ki fi jóge woon le 8 décembre muy Serigne Mansour borom daara ji bu nu paree def bernde bu ngoon gi jotee nag xam ngeen ne bu nu tantalee yàlla faaw ñu bàkk Seyduna Muhammad waa kër Serigne Babacar Sy ñëw toog ñu bégal mbooloo mi ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu nu paree nag ñu xaar sunu muxaddam bu mag boobule nga xam ne Serigne Mansour moo ko ijaazaloon def ko muxaddam def ko ndawam defoon ko làmmiñam defoon ko ay tànkam waaye yóbbu ko ci réew mi yëpp ngir mu jottali kàddu borom bi subhanahu wa taala muy sunu wayjur wa Baye Idrissa Gaye incha allah moo fas yéene teewee jotaay bi ak aima yëpp ak borom xam-xam yeeg muxaddam yëpp dinañ teewee jotaay boobu. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara bu wér a wér di kontaan ci waa daayira bii di kontaan ci ki nga xamante ni tey jii moo fi ñëw pour defar ñu interview ñu ngi nuyu suñu imam muy imam Abbas Diallo di nuyu chef de quartier ba di Mamadou Diallo waaye di nuyu suñu waa daayira bi di leen ziyaar bu wér a wér di nuyu omandooy bi nga xamante ni wax na ci kàddu yu am solo di nuyu Alpha di nuyu ñi wax ñëpp ak sama yaay Mbayang Ndour waaye di nuyu sama waa daayira bi di leen fonk di leen ziyaara bu wér a wér di ñaan yàlla buur bu baax bi yan nañ yàlla defal sutura yan nañ yàlla defal teraanga mais defal ñu yiw ñun daal bis bi ñu jublu mooy bisu Mouhamadou Mansour muy bis borom daara ji muy bis boo xamante ni bu am importance la man soxna Safiatou Sy mu sëñ Mansour mii di doomu baatinam toujours li may wax mooy benn bés laa am mooy bisu Mouhamadou Mansour képp ku may jàppale képp ku ma bëgg képp ku ma fonk kaay dimbali ma ci bis bii ñëpp laa ciy woo dama ciy woo képp koo xamante ni rek fonk na ma bis bii ñëwal fonkale ma ko ndax aw ma kenn ku dul Mouhamadou Mansour ci tarixa Cheikh. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant ñoo ngi leen di xamal suñu bis bi le 8 décembre ci kër soxna Safiatou Sy mooy président daayira bi ñu ngi woo ñëpp ñu ngi ko yëgal suñu chef de quartier suñu ilimaan ñu ngi ko yëgal ñëpp waa koñ bi waa gox bi mairie bi waa mairie ñëpp ñu ngi leen ko yëgal di leen woo bëgg ñëpp teewe ko ndaxte bés bi bésu soxna Safiatou la soxna Safiatou mooy doomu Serigne Mansour Sy bu baatin at mu jot dañuy def lii sëñ Idrissa Gaye moo fi ñëw moo ñu sampal sellir bi booba ba léegi nag ñu ngi ciy gis suñu yokkute yal na ko yàlla dolli waaw ñu ngi ci kontaan Serigne Mansour mooy suñu lépp Tiwaawan ñooy suñu lépp waaw léegi nag bés bi na ñëpp ñëw ñëpp lañ ci invité góor ak jigéen mag ak ndaw képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah woo nañ la ci bés bi nga ñëw teewe ko waaw lépp lu waay soxla nag nang ko ci ñaan te lépp lu waay soxla ci ay jafe-jafe ak lu mu mënti doon soo ñëwee ci bés bi ñaan ko yaakaar nañ ni loolu lépp sa aajo dina faju ci barke yonentu bi sallallahu taala alayhi wa sallam di nuyu suñu xalifa di nuyu nag sama taawu baay muy sëñ Cheikh Tidiane Sy mu sëñ Mansour
di ko ñaanal gudd fan ak ay rakkam ak mbooloo ku nekk Tiwaawan di ñaan yàlla guddal seen fan di ñaan yàlla suturaal leen bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaan tarixa bii tarixa cheikh bii yal nañu yàlla defal lu kawe suñu njott ci tarixa bi di woo nag yëmbal mënuñu fay def dara te woowuñu daan Jóob Mansour ndax dafa bëgg sëñ Mansour loolu moo tax fu ma jaar woo ko ci bis bii maa ngi ko ciy woo di ci woo Baara Gaye mi nga xamante ni sëñ Idrissa moo ñu boole woon ak moom mu ñëw defal ñu lu rëy jëndal ñu rajo taxawuñu Baara Gaye li mu bëgg yal na ko yàlla defal di nuyu nag suñu maire muy Babacar Ndaw ñu ngi koy ziyaara di ko nuyu bu baax a baax di ko jox cëram ak kii wam waaye di ko ci woo nag di woo nag képp koo xamante ni mu ngi fii ci yëmbal rek ñu ngi lay woo di woo autorité yëpp fàttewuñu kenn rawatina daayira yi nekk yëmbal parce que nag bis bi ñuy def daf ñoo ñor de bisu Mouhamadou Mansour bii man soxna Safiyatu képp koo xamante ni daal bëgg naa la ñëwal ci bés bi te képp ku nekk tarixa cheikh man bëgg naa la dama laa fonk waaye bis bi damaa bëgg ñëpp jàppale ma ci. bis boobu nag ñu ngi ci woo mbooleem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah ndax ki nu koy defal xàmmeewuloon jullit xàmmeewuloon ku ko gëmuloon moom daal fajkatu aajo la woon kon bisu fajkatu aajo la képp ko am aajo ñu ngi lay ñaan nga teewee bis boobu le ñaan bu laa leen di déwén incha allahu taala di nga yëg li la borom bi subhanahu wa taala defal fii lay doon ci yëmbal kon nag ñu ngi ci woo daayira yi woo ci union yi woo ci jamiya yi woo ci waa kër Cheikh Seydul Haaji Malick si yëpp bis boobule ñu ngi ci waa kër Cheikh Al Khadim waa kër Cheikh Ndessa Saad bu waa kër Baye Niass mboolem ki wax ashhadu an la ilaha illallah rek ñu ngi lay woo ci bis boobule incha allahu taala le 8 décembre yëmbal fii ci quartier Bamba Diallo. ak waari saa tool waari saa tool waaw waari saa tool nañ ñëw waa Tiwaawan man maa ngi leen di woo man Mbayang man mi dëkk Tiwaawan maa ngi woo waa Tiwaawan maa ngi ci woo ñëpp na ñëpp ñëw ñu màggal sëñ Mansour Sy ñu ñaanal ko yàlla na suuf sedd guy ci kawam sëñ Mansour ñoo ngi ñaan suuf oyof ci kawam ñoo ngi ñaan mu taas yàlla taas nu ci barkeem ci daraje yonent bi soxna Safiyatu Sy mi nag mooy doomam mooy ku baax ki waaw soxna Safiyatu mi maa ko yor maa ko yar. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole jéggal ci barke sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu ñëpp di nuyu waa ashaabul kaafi mu yëmbal quartier Bamba Diallo di daayira boo xamante mu ngi tudd ashaabul kaafi di ci jiital nuyoo suñu président soxna Safiyatu Sy Malick mu sëñ Mansour di la nuyu di la ziar bu baax a baax a baax yaag mboolem julli yi fi toog bu loolu weesoo ñu ngi nuyu suñu tàggkatu yonente yi sallallahu alayhi wa sallam di ci jiital nuyoo mooy Seydina Umar Ndooy ak Alhaaji Baye Niass ak Seydina Moussa ak Seydina Ibrahim macha allah mooy bis bi ñu dëgmal rek le 8 décembre incha allahu taalaahu fii ci jumaay Bamba Diallo bu soobee yàlla di ñaan yàlla nag yal nañ ko yàlla may ñu fekke ko ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njiital alhaaji Idrissa Gaye di ko ñaanal gudd fan ak wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ginnaaw loolu yëpp moom la ndaxte moo ñu commenceel bis bi comme que loolu nag ñu ngi jël cant ak ngërëm bu baax di ko ko jox waa ashaabul kahfi nag gàcce ngaalaama ndaxte jullit yëpp ñu ngi kontaan ci yéen macha allah yal na leen yàlla fay ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi nag li 8 décembre bu ñu ne le 8 décembre nag ñun ñëpp xam nañu borom bis bi mooy Cheikh Mouhamadul Mansour
si Malick yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di gërëm ñëpp nag waaye di gërëm nag sama jàmbaar yii nag di gërëm nag sama jàmbaar yi toog tàggkatu yonent yi ñoom Baye Niass ñoom Moussa ñoom Ibrahima yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm oustaz Ndoye mi nga xamante ni dafa ñëw fekk daayira bi daal di ñëw dooleel ma jàppale ma ci yëmbal oustaz li nga bëgg yal na la ko buur yàlla defal yal na la yàlla defal lu kawe sa njot gis ngeen lii tàmbale bi rek la waaye ca kanam li ci lépp ngi ci kanam te barki yonente bi waa daayira bii ñi toog barki jàmbaar lañu jàppale ma fonk ma nag respecté ma bi ñu nee Safiyatu mooy présidente bi mënoon nañ maa faxasal waaye faxasaluñu ma dañ maa jàppale fonk ma respecté ma maa ngi ñaan bis bii bu fekkee dëgg la sama waa daayira bii yal nañ yokk ba yëg ko bu ci kenn am problème te fajuwul kon bu kenn ñëwati maa ngi koy ñaan ci barke Mouhamadou Mansour maa ngi leen di ñaanal ñëpp gudd fan kër gi ñuy defee daayira nag maa ngi leen di ñaanal maire wan di ñaanal Omar Sow di ñaanal soxnaam di ñaanal ñëpp kontaan naa trop jërëjëf yal na leen yàlla fay tifu man ya aqi qad maam booy nee na bihi qalbu fi gharam xalifa mbay ne fa innal fuada la fi lawatin wa yuziju shawquhu aljawaz ratifu man ya أخي قد ممبيننا قلب في الغرام خليفة بين فدائي خديش تادا أنت به فما للمدين دوائي خواص راتف من يا أخي قد ممبيننا قلب في الغرام خليفة بين فأين المفر إذا لم أجد فأين المخر الذي قد سوى راتف من يا أخي قد من بيننا به قلب في الغرام توى V Universel Vision.